dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. dafa am lu ko waral. mooy boo waree baral dara baraluloo ko. ñun boo seetloo ba ñuy doog a ñëw au pouvoir c'était en avril 2024 bañ ñëwee soo seetloo weer yu jiitu yooyu mais ñëpp a yaru ndax ñëpp a ngi tiitoon ku ne di xalaat gars yi la ñuy def ñëpp a yaru woon. absolument ñu gis ni defuñu dara. ñu ñoo toog suñu bopp. ñu ñeme leen. gars yi ndax kon ñii dañuy sib rek waaye duñu matte. gars yi commencé génn di ñem. ba ñu ñemee y' a pas eu une réponse claire boo leen ne lii kenn ko nangu ci dëkk bi. ils ont été encouragés loolu mooy la vérité. et comme que kenn jàpp leen kenn woowu leen kenn waxu leen dara jàpp ni ils ont une licence à continuer de le faire. surtout que derrière eux il y a quoi mais il y a des milliardaires de grands voleurs yoo xam ne. lépp lu ñu mën pour xam ak pour déstabiliser ils vont le faire. absolument tant que nanguwuñu seen xaalis yooyu. ba pare jàpp seen tappalekat yooyu. c'est une menace sax à la cohésion et la paix publique. bi xam ne ñun Sénégalais ñoo ko bokk. man jàpp naa il faut agir rapidement sur cela. ok balaa ñuy terminer Abdoulaye boo amee réaction par rapport ak débat public bi nga xamante ni léegi c'est pollué par des invectives des insultes. à en finir. professeur li mu wax kañ leer na. waaw laay insulteur kañ moom insulteur la. foo mënut a bokk. parce que yëf yi tàbbi na ba assemblée. ba sax ñenn ci député jàpp ni dañu war a sax rapatrier ñi nga xamante ni tey ñu ngi féeti bitim ba di yëkkati kàddu yi ñaaw di ko jëmale ci suñu autorité. insulteur pour rapatrier lu ñaaw la. quel que soit lu wa nit ki saaga quel que soit lu mu wax di jéem a ut noo rapatrier kenn ki nga xam ne say rang la bokkoon du ñaaw la man loolu lu may ñaaw la waaw lu may ñaaw la donc saaga autorité taxul ñu war a jëlee bitim réew dëkk ak dëkk ba ñuy jëli fii Assane Diouf daf ñu metti woon ñun ñëpp. absolument ba ñuy dañuy waaj a jëli ji Tunkara daf ñu metti woon ñu koy condamné parce que ci soxor la bokk. kon mun ñu toog tey jii tamit dañuy jëli kenn ki nga xam ne lu mu néew xeexal nañu te sonn na pour dëkk bi jakk donc di wax lañ koy jëli pour toroxal ko wax dëgg yàlla ñuy condamné la. rafetlu wuñu ko. donte nag rafetlu ñu saaga yi bu saaga yi ñaaw trop. jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci AGT News daleen ak jàmm am nañ mbégte ak kontaan beneen yoon di waxtaanee li gën a fees ci réew mi comme ni ngeen ko déggee kaddu yooyu kaddu yu Cheikh Omar Diagne la moom mi nga xam ne nekkoon na ministre nekkoon fële ca palais de la république ñu dénkoon ko li nga xam ne mooy moyens généraux moom mi ngi ci plateau yi di addu ci li nga xam ne moo ñeel réewum Sénégal actualité bi ak mbir yi ni muy doxee di ci yëkkati nag kaddu yu am solo ñu gis ne moom Cheikh Omar Diagne d'abord balaa dara di xew laata ñuy ñëw ci kaddu yi mu yëkkati sànq amul benn kiñaan wala rancune boo xam ne gis nañ ko ci moom jëmale ko ci président de la république ginnaaw bi nga xamee ne am na lu dox ci seen diggante ba moom muy daal di koy limogé muy nag taxawaay bu am solo muy wane ne kon moom la mu doon woote woo kon dëgg la ci moom muy wane encore une fois aussi que moom Cheikh Omar Diagne benn objectif la am benn combat la am mooy Sénégal gu baax Sénégal gu soppeeku muy nag mbir mu am solo sénégalais yëpp di ko ci remercier bien vrai que ñu ci bëree bëri jugoon nañ dal ci kawam par rapport ak li nga xam ne ay kàddu la woon mu ko doon yëkkati jamono bi nga xamee ne dénk nañ ko loolu nga xam ne mooy moyens généraux muy nag taxawaay bu am solo boo xam ne mën nañu xaar ci kenn ku ci nekk ci ñun ndax am réew bu fekkente ne da nga cee nekk na nga ne da ngay woote woo patriote war nañ koo nemmeeku ci yow ci lépp luñ la mënti dénk ak itam sax conséquence bu mënti dal ci sa kaw par rapport ak sa taxawaay kon Cheikh Omar Diagne loolu lañ ko ci félicité di ko ci encouragé te xam ne li mu bëgg ci réewum Sénégal am nañ njort bu rafet ne dina daal di sotti waaye kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci saaga yi nga xam ne ñi ngi koy nemmeeku ci penc mi ak yenn taxawaay yi nga xam ne mi nga am ci réew mi yenn opposants yi nga xam ne bés bu yàlla sàkk ñi ngi conférence de presse ak menacé waate loolu yëpp dafa am lu tuuti lu mu ci wax loo xam ne moo ko waral mooy ne bi ñuy doog a jël pouvoir bi comme ni mu ko yëkkatee ci ay kàddoom am nañu ci bëri dañoo toog seen coin jàpp seen ñàmbur ndax xalaatoon nañ ni mbir yi dina tar lool dina tàng lool ci ñoom waaye dañoo dem ba ñoom ñu tàmbali di gis ne état bi kat defagul dara mbirum rupture la ñu jiital mbirum séparation des pouvoirs tamit dañ koo teg mu nekk en place waaye ñoom ñu dem ba commencer di ci abuser ndax ñëpp xam nañ ne seen yenn journaliste ak seen yenn chroniqueur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di porter seeni ay combat ñoom ñëpp ñi nekk seen ginnaaw xam nañu ne ay milliardaires lañ des personnes yoo xam ne Waly Diouf Bodiang mi ngi ko doon wax dañoo bëri koppar te nag jàkkaarloo ak ay opposants milliardaires nekkul lu yomb nekkul lu facile donc lan moo ci war a xew mooy ne état bi waroon naa def benn liggéey boo xam ne da doon teel ca départ ba ca njëlbeen ga balaa sax ñuy yegg si fii am na ci ñu bëri ñoo xam ne tey bu ñu ñemee taxaw génn di wax
c'est parce que tout simplement dafa am ñu leen ngemb am ñu nekk seen ginnaaw waaye itam ñu gis ne état bi dafa am ci yu bëri yoo xam ne daf cee jiital rupture ba waral ñoom fit googu ñu daal di koy làmboo jamono ji ba yëkkati kàddu bu leen neex loolu nag mënoon naa ñàkk ci réew mi ndax sénégalais yi dañ koy faral di ko gis micro trottoir yi ak ñi nga xam ne ñëpp dañuy yëkkati kàddu ci penc mi koo ci dégg muy wax rek li muy wax mooy état bi dafa yéex par rapport ak reddition des comptes gars yi war nañ gën a baral mbir mi te nag bu yàggee dafay soof sénégalais yi te bu boobaa dootul amati sens li nga xam ne bëggoon nañ ko ci dëggantaan dootuñ ko ci mën a am muy nag taxawaay boo xam ne képp kuy sénégalais bëggoon na tey jii mu soppeeku Cheikh Oumar Diagne li mu wax daf di lu am solo gars yi benn moment de latence bi nga xam ne defuñu ci dara amul kenn ku ñu interpellé waxuñu kenn lenn alors que rapport yaa ngi fi fee yi ñi ngi fi sénégalais yëpp ci teg bët loolu yëpp ñu toog lu ñu tuwuñ ko seetuñu ko ba tey jii dafa am lu muy jur day tax gars yi gën a am fit day tax gars yi gën a ñeme day tax gars yi ne ñi daal dañ doon sóob kon dara du mës a xew ci réew mi duñ fi topp kenn nañu dem def li nga xam ne moo ñu war te bu boobaa nag li muy jur ëllëg mooy gën a doy waar ndax ñoom ñëpp ñu ci bëri kuñ ci jàpp li muy wax mooy dañoo jël seeni ay liberté bëgg leen koo xañ lu ñu koy waxatee sax liberté d'expression réewum démocratie la ñu nekk ku ci nekk am nga droit wax sa xalaat loolu la ñuy jël comme prétexte jamono ji ngir wane ne nguur yi dafa bëgg a jug dal ci seen kaw alors que ñu ñëpp xam nañu ne loolu amu ci ñu ci bëri daa am ñu nekk seen ginnaaw di yaple comme ni ñu koy faral di ko waxee gars yi di leen xeexal di leen porter seen ay combat te muy nag loo xam ne vraiment sénégalais yi bu yàggee mën na leen a soof te li mu mën a jur mooy gën a raw fuuf li nga xam ne waroon na koo def comme effet ci patriotisme ak ci bëgg sa réew ak ci accompagner nguur gi fi nekk tey jële par rapport au projet te bu boobaa nag lu ñuy yàqal lay doon te itam sénégalais yi comme ni ko président waxee képp ku def ba ñoom ñu démobiliser wu kenn dootu leen mën a lati dara par rapport ak li nga xam ne objectif la ñun ñëpp ñu àndandoo ci bëgg koo doxal fii ci réewum Sénégal kon nag gars yi loolu war nañ cee jublu war nañ cee gaaw tey bu ñu demee ba Mansour Faye ak rakkam wala magam Marième Faye Sall di tëb ak a dal ci réew mi di telli c'est parce que nag vraiment dañoo seetaan yu bëree bëri tey jii Mansour Faye leneen lañ waroon di wax ak moom leneen waroon di wax naan kii kañ lañ koy jugé wala kii ñaata weer la def moom ci kaso wala loolu la ñu waroon wax jamono ji parce que dafa am lu leer yu tege yoo xam ne moom Mansour Faye loxoom da cee dugg Bougane am na lu fi mosoon génnee interpellé ko moom Mansour Faye benn compte bancaire loolu yëpp mi ngi ci table ji nañ ko jël lu ñu tu ko affaire de séparation des pouvoirs ñëpp xam nañ ne am na ci réew mi mais teewul lépp boo ko dajalewaatee c'est l'état donc l'état doit agir par rapport ak ñooñu noonu li mu wax itam ci Mollah Morgun dafa nekk lu am solo vraiment Mollah kenn rafetluwul saaga yi nga xam ne ak wax yu ñaaw yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci yenn dignitaires yi nekk ci réew mi jëmale ko ci yenn kilifa yi nga xam ne jamono ji ñoo nekk au pouvoir kenn rafetlu ko te kenn mënu koo mës a rafetlu loolu mënul ne c'est impossible Mollah lu ko patriote yi bëgg bu taxaw waxante dëgg jotee dañu ko koy wax parce que nag comme ni ko Cheikh Oumar Diagne waxee am na liggéey bu am solo boo xam ne def ko ci combat bi lii nga xam ne fii nga xam ne yegg si nañ fi tey jii Mollah bëri na loo xam ne joué na ko ci bien vrai que nekkul ci biir réew mi waaye nag warul tax ñuy abuser ci lu ni mel warul tax tey jii ñu dem ba réeroo am kaddu yu ñaaw di jib ci penc mi ndax kat soxla woon nañu ko ay jamono peut-être ak Macky Sall ndax ñoom doonuñu woon dégg amuñu woon lenn loo xam ne ñu ngi ko doon bañ te ñoom lenn moo nekkoon seen yitte li ñu teg comme objectif ñu atteindre ko même bu fekkee te dañuy jaar ci kaw Sénégalais yi seen yoon nekku ci konoon jamono jooju peut-être mën nañ comprendre mais jamono ji am nañ autorité yu bees am nañ ñu ñuy àndandool ñoo xam ne vraiment am nañ vision bu rafet ci Sénégal fan la war a jëm ak Sénégal nan lañ ko war a doxalee tey jii bu dee réeroo am na nañu wootante ñu waxtaanee ko loolu moom mooy mbir mi te itam ñi nga xam ne ay kilifa lañ bu ñu am benn kersa wala benn rëyu woo yenn patriotes yi nga xam ne leer na leen di ñii lenn la ñuy waxee mooy bëgg Sénégal bëgg réew mi bëgg mu avancer ñu waxtaan ak ñoom balaa réeroo di am di ñëw ci penc mi te bu boobaa li muy yàq moo ëpp li muy defar Mollah mën nañ koo woo waxtaan ak moom yedd ko xamal ka ni ko juum nga mais teewul ci ñun nga bokk teewul ci projet bi nga bokk teewul ci lii ci ñi koy doxal nga bokk loolu rek mooy mbir mi buñ ko defee gëm nañu ne Mollah tamit nit la dina réfléchir xam ne kat man wax nañ ma dëgg donc dinaa def lu ni mel gis nañ kaawam moom ak Abass Fall dem nañ ba après gis nañ Mollah taxawaay bi mu ci am donc lépp souvent ñàkk waxtaan moo koy waral réeroo du fa am donc buñ ko defee rek mën nañoo dimbali te nag waruñoo bàyyi kenn koo xam ne noonu la muy am possibilité wu nappaaje kenn ku nekk ci ñun koo xam ne sénégalais nga
bëgg réew mi avancé te ñoom itam di ay sénégalais mais bëgguñu suñu Sénégal gi lenn lañ mooy seen yitte mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le PM Ousmane Sonko nañu échoué donc ñooñu mënuñ leen considérer comme des sénégalais li ñu mën a jàpp mooy rek dañ naan ay sénégalais lañ rek d'accord mais vrai sénégalais yi tax ñiy wax ñun ñii faw ñu àndandoo booloo def benn say ngir jëm vers le développement boobu nag dafa am lu mu laaj mooy kenn ku ci nekk ci ñun am benn taxawaay bi waaye itam nga am looy bàyyi pour sa moroom ngir ñu mën a àndandoo ndax kat jubal jubbanti bi dafa war a juboo itam daf cee war a bokk te juboo fu mu amul mën nañ ne pour ñu mën a dem de l'avant day nekk lu jafe lool donc kaddu Cheikh Oumar Diagne yi la lu am solo la te rapatrier Mollah vraiment ce n'est pas une bonne idée bien vrai que Mollah sax moom mi ngay wax naan kenn mënu ko rapatrier peut-être moom am na ay raison waaye lenn dafa am loolu bu ñu ko defoon tey jii dina nekk lu ñaaw lool te nag am na fu ñu toll foo xam ne yenn yi du ko jar lan lañ war a def mooy fexe ba waxtaan de telle sorte que dinañ mën a gën a nekk ci jàmm dinañ mën a gën a suudewu àndandoo def benn bloc ngir jëm ci objectif yi nga xam ne am nañu ko lii moom mooy mbir mi te nag ñii nga xam ne ay milliardaires lañ ay opposants milliardaires lañ te ñu xam ñun ñëpp te seeni koppar ni ñu ko amee dëppoowul ak ni mu waroon demee nañu leen lunjutu nañu leen saytu nañu ko seet toog bi yàgg na xaar bi sénégalais ñi ngi ci bëgg a tàyyi te nag sénégalais bi ñuy fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di teg Pastef au pouvoir dafa amaale woon benn objectif bu ñu am muy la reddition des comptes leeral lépp loo xam ne ñoom waa kër ñàkk jàmm noonu lañ yoree woon suñu réew mi loolu faw mu am te nag reddition des comptes bi mënul yem rek ci ñoom Farba Tahirou Sarr entre autres déet am na ci ñoo xam ne ay ministre lañu woon ñu dénkoon leen ay responsabilité ñoom ñëpp war nañoo leeral te nag installé nañu haute cour de justice donc mbir yi waratul woon mën a tardé nañu xool naka la ñuy def ngir jublu ci lu ni mel ndax sénégalais yi soxla nañu ko te nag bés buñ ci xàddee ba opposants yi ñoom ci boppam jël ko profito ci naan ñii dañuy acharné wu suñu kaw ñii dañuy politique ci suñu kaw di préparer élection moo waral ñu ñuy teel a ñu ñuy jàpp jamono ji bu boobaa dina ci am ñenn ci sénégalais yoo xam ne ba moytuwul dañ leen déglu te dina yàq doole bi nga xam ne moom mooy bloc bi ñu def ngir mën a jëm ci objectif yi nga xam ne moom la ñu fixé wu kon gars yi loolu nañ ci bàyyi xel jéem a xool naka la ñuy def ngir gën a ànd booloo juboo ndax kat jubal jubbanti bi beneen jus boobu daf cee war a dugg muy juboo ndax juboo ci la ñëpp xaj ci la lépp xaj te nag li nga xam ne moom la ñu bëgg pour ñu dem ci am ci li nga xam ne moom lañ ci bëgg dëggantaan atteindre suñu ay objectif faw rek ñu ànd booloo def benn say tànk ak tànk mbagg ak mbagg vers le développement kon gars yi ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal ci kàddu yi nga xam ne teewlu nañ ko par rapport ak Cheikh Oumar Diagne waaye itam ci saa su nekk ànd bi ñuy ànd ci AGT News dañuy joxante dig daje beneen yoon ci beneen jàngat ñaanal leen yendu jàmm kooru jàmm jërë ngeen jëf. AGT News.